بسم الله يكفيني الأعداء يا الله سفي البقاء حبيبي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokku jullit yi mbokku taalibe yi man Pape Mbengue mu Serigne Saliou Mbacké maa ngi leen di ziar bu baax leen nuyu xam naa rek di am benn information boo xam ne ñu ngi ko bëggoon a indi rek mu jëm ci wàccub liggéey Baye Siny Thiam mi nga xam ne mi ngi fi bàyyi ko woon le 19 février 2023 ca Las Palmas ñu leen di yëgal ne incha allah rabbi altine 27 février dinañ ko yóbbu Sénégal fas nañ koo yéene nag jébbal sunu borom ci talaata ji di le 28 février incha allah ñu ngi koy ñaanal nag ca Kaolack incha allah rabbi ñu leen di fàttali ne altine la fiy jóge talaata lañ koy jébbal sunu borom yemale lépp ci bés bi ñu ngi sàkkuwaat ñaan ci yéen ñëpp rek di ñaan ngeen ñaanal ko bu baax sunu borom jéggal ko te xaare ko àjjana firdawsi barke Serigne Touba jërë ngeen jëf. Allah